am na benn salafu bu fi doon way tay ba mbayeen way woowalaay dolli ay baat gaayi lislaam am na benn salafu bu fi doon way tay ba mbayeen. asalaamaaleykum mbokki Taïba TV tey nag ñu ngi fii ci Taïba Mbayeen parce que yéen continuer tournée Cheikh Mouhamadoul Khaly Mbaye yi njaan amal tey nag Mass Diop séq ak waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Baye Essa ak Baye Modou Yama Mbaye tey nag ku bëgg a dégg taarix ci Cheikh Mouhamadoul Khaly Mbaye ak nu mu daan dundee ci góor yi nga xamante ni moom ngeen gis ci image yooyu da ngay topp ci Taïba Mbayeen TV nga abonné partage. yépp teewlu naa leen gaayi lislaam am na benn salafu bu fi doon way Taïba Mbayeen way woowalaay dolli. dem nañ ci xabru ya ñu présenté ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo tudd fii ci barab bi Baye Essa ak Baye Modou Yama wane fi nga xamante ni moo di gàmmu Taïba bu njëkk gi fi ñu ko amalee woon ak tey fi nga xamante ni foofu la ñuy gàmmoo. ginnaaw bi ñu leen wane fi nga xamante ni foofu la suñu maam yi daan gàmmoo bañ fa jógee lañ ñëw fii nga xam ne mooy ci tribune événementielle bu bees bii nga xamante ni ren moo doon suñu première gàmmu fii ci tribune événementielle bi di ko comparé nag ak bu njëkk ku gis image yi nag da nga xam ne dëkk bi kat mu ngi ci ay tànk avancement bu baax a baax. ay yëngatoom ak dafa loxom ba joti ak fa kàddu kenn ku nekk nangul ko li nga xam ne nii loolu la ko yàlla defal te moom loolu la ko yàlla defal wax dëgg yàlla nag parce que lémi sax wax na lu mel noonu démb boo xoolee mu ne am na seen benn mbokk bu ko Mam Cerno Mbay way na la ya fawsa walidina mawludu misluka ya joxoon na ko si daara Cheikh Moud ñu muy ñëw wëyal loolu yàlla boole leen loolu mu doon koo xam ne kii ko fonkoon la ku ko déglu woon la ba xew sax bu xamee demee kër ñu bëri ko wax ne buñ demate bu xew xamee kër dina jaa jëmba jee bala ñoo nañ fexe ba waa Mbayeen yi dem parce que bu imam ñëwut Basiru Mbay ñëwut ñaari Pape Mbay ñëwut dañ def ci xew la dara. Un homme multidimensionnel vraiment qui n'a ménagé aucun effort. ki nga xamante ni moo di monsieur Diop defal ñu benn interview bu am solo ci français kon nag dañ leen di bàyyi ngeen seetaan l'intégralité des vidéos. Sëriñ Hadi Ñas way na Seex Moodu Sëriñ Omar Ja man Moodu. asalaamaaleykum mbokki internet yi suivre Taïba Mbayeen TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen wax ne ñu ngi continuer ba léegi si documentaire bi nga xamante ni ñu ngi koy programme pour Cheikh Mouhamadoul Khaly ginnaaw bi nga xamante ni déplacé wu nañ fi dem fi ba Layeen dëkk bi nga xamante ni foofu la yoroon njëkkoon a yor daara bi ginnaaw bi nga xamante ni tamit demoon nañ Fass Thiaxo nga xamante ni amoon na fi ay relations particulières yoo xamante ni ki nga xamante ni moo nekkoon Serigne Diaram di Serigne Diar Aliou Sakho tey nag ñu bëgg ñëw concentré spécialement ci fi nga xamante ni mooy Taïba Mbayeen Taïba Mbayeen bi nga xamante ni mën nañu wax ne boo waxee Cheikh Mouhamadoul Khaly ñu ne Taïba Mbayeen mais boo waxee Taïba Mbayeen tamit ñëpp ne Cheikh Mouhamadoul Khaly mu nekk dëkk boo xamante ne vraiment def na lépp pour moom tey nag ñu bëgg ñëw seq ak ay góor yi nga xamante ne vraiment mën nañu wax ne Cheikh Mouhamadoul Khaly kilifa la ci ñoom moo leen mag bokkuñu sax génération mais ñaar lañ yoo xamante ni tey boo duggoon Taïba Mbayeen bëgg am yenn nu mu tuddati sax par exemple yenn bu fekkee am na lu la jaaxal ci Cheikh Mouhamadoul Khaly ci wàllu dundam ci wàllu jëflante may mag ñi ñaar ñooñu ngay laaj mu nekk Mouhamed Mbaye ak Insa Ndiaye ñi nga xamante ne vraiment ñu jige woon góor gi lañ comme ni ma ko waxee bokkuñu woon génération c'est pas la même classe d'âge mais vraiment nekk nañ ñu ñoo xamante ne seen wóllare yàgg na trop tey particulièrement émission bi lu ko tax a jóg buñ concentré ci Taïba Mbayeen moo nekk Cheikh Mouhamadoul Khaly ak yenn góor yàlla yi nga xamante ni nekkoon nañu fi foofu noonu dañuy commencé cité ki nga xamante ni moo nekkoon magam maam Alaaji Mbaye nga xamante ni moo yoroon daara bi bëgg nañ xam tamit relation ak ki nga xamante ni moo nekkoon jarbaatam di Baye Mor Sarr ak ki nga xamante ni ñëpp xam nañu xaritam la woon muy Baye Keba Gueye Imam Mohamed Diouf tamit bëgg nañ xam relation ak góor gi nu mu fa demee woon ki nga xamante ni mooy waajuru Insa Ndiaye tamit nekkoon Baye Fall boobu tamit bëggoon nañ koo xam Ma Fall Ndiaye ak ku demee ni Baye El Hadj Modou Diop ak Baye Jimé Dieye mais avant ñuy commencer ci interview bi dañuy jox question bi Père Insa moom tamit mën nañ seet
intro yi nga xam ne ñu ngi suivre Taïba Mbayeen TV ñu doog a ñëw ci question yi. alhamdulillahi lazi allama al insana ma lam yaxlam wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokki téléspectateur yu Taïba Mbayeen TV fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare waaye di leen ndokkeel di nuyu sunu xarit sunu soppee liñ bokkat plateau bi muy Modou Mbaye ñu gën koo xam ci Modou Yaama di nit ku yàlla baaxal nit koo xam ne kii lépp lu mu wax rek loola gëm na ko. tey bu ñu waree ànd ak moom waxtaan ci góoru yàlla gu mag di Cheikh Mouhamadul Xaali dañ ci am mbégte bu baax a baax kon ñu ngi nuyu waa Taïba Mbayeen TV yëpp di leen siyaare di leen ndokkeel maas. macha allah am na solo waaye bu lu may ñëw si góor yàlla yi nii maanaam il faut que ñu xam jëmm ji nga xamante ne fekk si nañ ko tey moom ban notoriété la am parce que nekkoon na koo jóg rek laaj ko si mbiru Cheikh Mouhamadul Xaali parce que dafa nekkoon xamante ni amoon ay relation particulière ak Cheikh Mouhamadul Xaali et ça pour ñi nga xamante ni ñi ngi suivre Taïba Mbayeen TV ñu laajte si diggante yow ak Cheikh Mouhamadul Xaali ba ñëpp xam ne yow mi kat lépp loo wax si Cheikh Mouhamadul Xaali te de payo papa bi loo xamante ni mën si teg na ko. waaw relation yu dëgër yoo xam ne mbokk ko lal mu nekk suma nijaay yi yaay yàlla bëggloo ma ko mu bëggal ma boppam ci xiir ma nag xaar ma xiir ma di ànd ak man ci lu bari magi dëkk bi tamit xamoon kóolite sama diggante ak moom ba lépp soxla suñ amaan bu ko wax Cheikh Ndaara Cheikh Mouhamadul Xaali te mënuñ ko wax directement dañ koy jaaree ci man mu ñemeloo ma boppam lool doon nit ku woyof jamono yi nga xam ne maa ngi génn di dem ak a ñëw saa bu ma ñëwee ba wàcc sama sac bi fii sama ñaqoo ma ngay muusee jëkkat sëñ daara Cheikh Mouhamadul Xaali moo demee tëdd ca basangam googa ñuy bokk di waxtaan mu di ma doxla ay courses yu bari surtout li ci ëpp sax mooy suñ diggante ak étatique bi nga xam ne lépp soxla suñ am ci étatique bi ñun la doxale woon suñ diggante ak moom mu dema wax ne ma dëkk dafa am ay tànk yu muy doxee ñii dañuy yore adduna bi ñi yore diine ji bu ko defee yëf yi mën a dox comme su ngeen amee soxla ci diine masala mu ngeen am indi laaj ñu ko ñu ne bu ñu amee soxla suñu war a yónnee ma yéen lañ ko war a yónni kon doxal suñ digganteeg ñooñu di ñu yónni boobu may xale bu ndaw fekk loolu nag lu ko jiitu sam papa yal na ko yàlla yërëm muy góor gi ma Fall Njaay mi ngay wax noonu sëñ daara Mor Asta Mbay di seen mag ñoom ñëpp di taw maam Tamsir Mbay moo ko woon mu ñëw mu ne ko dañ bëgg nga doxal ñu suñ diggante ak nguur gi di ñu doxali di ñu indil parce que dëkk dafay soxla loolu boole woon ko maam Dam Njaay ne ko ñun lépp lu ngeen nekk ñu nekk ci ak yéen luñ nekk yéen ci nekk ak ñun ñoom seetuñ woon sax ki ñuy ànd ak ñoom naka la mel waaye comme ñoom ànd nañoo ak moom te ñoom ñoo leen digal rek ñu doon dox loola loolu nag doxoon moo taxoon maam Cheikh Modou Xaali tamit nag gis loolu ak wéyal ndigalu kilifaam moo taxoon bi ma tolloo ci dox yu mel noonu mu jël ma teg ma ci wetam waaye lu du jiitu lu passé loolu dañ ànd ak dafay ànd ak man ci lu bëri am na voyage boo xam ne dañ ko daan def at mu jot man ak moom ak Kéba Gueye mi ngay wax xëy na dañ ci ñëw waaye bëri na yu ñu ànd yoo xam ne nii ci dox ay yitti la yoo xam ne dañ ko daan ànd di ko dox benn tournée bi naa def at mu jot ba ni mu génn àdduna muy góor goo xam ne gii ku yàlla baaxal la nit koo xam ne kii nag ku ko xam rek xam ne nit ak kóllëre la loolu mu boole woon koog ñun mu téye ñu nag daan ñu jàngal àdduna daan ñu xamal lu bëree bëri wóolu ñu nag ci fànn boobu yàlla bindee woon ko nag kenn ku nekk am na relation particulière boo xam ne bu cay dox yow la cay doxloo keneen ku ne am na relation boo xam ne particulière boo xam ne yaa moom cay dox loo ko ca defaree doy na ko sëñ daara Cheikh Modou yàlla ñu ko yàlla fayal. amiin yaa rabbi macha allah am na solo kon dégg ngeen fi mu jaar ak góor gi comme li ma doon wax dès le début rek maanaam tey boo ñëwoon Taïba Mbayeen ñaar ñii nekk na ñoo xamante ni lépp luñ ci wax si Cheikh Mouhamadul Xaali rek bindal téere te xam ne lu weer la question yi dañ koy commencé si digganteem ak magam nga xam ne moo nekk ma Alaaji Mbay nga xam ne moom moo yoroon jumaa bi avant Cheikh Mouhamadul Xaali di ñëw bëggoon nañ ñoom ñaar bi nga xamante ne jigéen a lay ñëw fii tamit ñoom ñaar seen relation nan la meloon. waaw liñ ci xam naa lu néew lay doon waaye nag lu dëgër lay doon fekk nañu fi ñu nekk kilifa ñuy gis seen jëflante mu fonkoon maam Alaaji Abdoulahi Mbay lool yenn yàlla yokk leeram mu taxawoon ci gàmmu gi di yoroon ko nag ba kenn joyutoon maam Tamsir Mbay nam daan doxalee gàmmu ga wax dëgg yàlla mu nit koo xam ne kii ku amoon nag moom relation yu dëgër la fonkoon ko lool daan ko déglu Maalaaji tamit bëggaloon ko boppam ba maam Seexu tuddee ko doom ba ñëpp wax nañ ne Maalaaji Mbay képp kuñ ko tuddee daf koo yàq wax dëgg yàlla nit la woon koo xam ne kii ku amoon nag moom relation yu dëgër la yoo xam ne nii moom daf ko fonkoon a boppam Maalaaji fonkal ko boppam Maalaaji nag doon nit koo xam ne kii nit ku yàlla baaxaloon la
lépp lu ko maamam ba papam bayeexoon muy daara ji moo ci yoroon yor ay taalibe bëri na ñu mag ñoo dégg ñu ne jaar nañ Taïba départ bi yëpp ci Maalaaji Mbay lay jaar boobu maam Cheikh mu ngi nekk xale di jàng moom maam Thierno Ousmane Mbay su tegu leen ko ci ñi ñu war a kii waaye maam Thierno Ousmane relation particulière bu dëgg la amoon ak maam Cheikh Modou wax nañ ne turandoo yi Cheikh Mouhamadul Xaali am bu maam Thierno Mbay bi moo ci mag kon nit la koo xam ne ki yàlla boole woon na ko ay bokkam waaye boole woon na ko nag dëkkandoor yi nga xam ne ñoom la dëkkandoon muy relation bu particulier boo xam ne bii maam alaaji dafa joxoon maam Seexu cër boo xam ne bii li ma alaaji doon dëgër jafe tàng maam Seexu mosu ko xam lépp lu mas a jàpp su Cheikh Modou ñëwee rek baxi na loola muy doon na nag mu ne dafa loolu ne bis muy waxtaan mu ne man nag fu ne dootuma demati ci mbooloo bay waare ndax ko xam ko du lakk te ñun suñ ko du ñëw na rof na suñ loxo ci tàngoor wi ba suñu rakk yi ñëw na muy Cheikh Mamadou Xaali luñ mënoon mu gën ñu ko man ñun dara dootuñ ko defati dañuy fasaan suñu loxo di ko seetaan moo taxoon sax gàmm gi départ bi daan na ko awante mujj gi sax da koo baxee gàmm gi ne ko lépp a ngi nii li bàyyi bëggoon mat na fu ne yow mën nga koo doxal loolu wax dëgg yàlla nit la woon koo xam ne kii ku amoon na moom relation bu dëgër la waaye ku ko joxoon cër la nag. am na solo ñu nuyu leen ba tey ci li nga xamante ni moo jëm si wàllu documentaire bi nga xamante ni ñu ko jagleel góor yàlla googu di Cheikh Mamadou Xaali ñi bëgg a paas kàddu bi nag mën nañu wax ne doomam moo nekk taawu Cheikh Mamadou Xaali parce que ñun ñi nga xamante ni ñu ngi faral nañ di miin jotaay yi ku demee ni Baye Bassirou Mbaye da koy faral di wax mi nga xamante moo nekk taawu Cheikh Mamadou Xaali dinaan la Modou Yaama noonu la ko gars yi gën a xamee képp koo xamante yaa ngi ci dëkk wala nga nekkoon taalibe sax yow di nga xam carrément que ni moom toujours mi ngi ci daara ji toujours Cheikh Mamadou Xaali mi ngi koy woolu moom question particulière yi ñu ko bëgg laaj nag dafay jëm si wàllu daara ji parce que bëri na si loo xamante si wàllu daara ji moom mën na ko seede parce que man fi ma bëgg a commencé Modou Mbaye moo nekkoon wàllu daara ji parce que Cheikh Mamadou Xaali bi ñu fi nekk gis nañ daara ji sax léegi peut-être xaw na am ay pàcc mais gis nañ moom bu fi nekk daara ji yëpp benn la woon te daara ji boobu mën nañu wax ne dañ fi gis ay kilifa ñoo xamante ni sax jot nañ sambu kër mais da nga leen gis si biir daara ji maanaam âge boo ñëw rek di nga fekk si biir daara ji mu nekkoon daara boo xamante ni vraiment daara bu yaatu la woon bien vrai que ba léegi tamit noonu la mel mais boobu moom mu nekk benn nit mën a gérer loolu yëpp gérer njaboot gi ba pare tamit amoon ay relation comme ni ñu ko waxee sànq ak waa dëkk bi ak dëkkandoo yi mais wàllu daara ji carrément li nga xamante ni surtout si wàllu dund bi nga xamante ni nekkul ne état moo ko doon financé nekk na lu xew léegi moo amoon nga xam ne xale bu nekk da nga fay temps pour mën a jàng mais gis ne képp ku fi nekkoon rek yaa ngi doon dund bu baax te lépp si ay moyens lañ loolu bëggoon nañ nga ñëw leeral ko internet yi wax ñu yan effort la doon paa bi di def ba mën a satisfaire besoin yi taalibe bu ci nekk. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bokki jullit yi li ma laaj ñi day am na lu ma ci xam loo xam ne leer na ma ne dëgg la te daal Cheikh Modou li mu am da ko jënd ci xaleem ndax dafa déggaloon ay waajuram diggal ay kilifaam moom bi ma xamee ne jàng na alxuraan ba pare comme ni ko Essa waxee jëru dellu si battale boo xam ne maam Tamsir moo ko battale woon ne sama ñaari doom yi muy diggante Thierno Ousmane ak Cheikh Mohamad Xaali ku ma taxawal seen àll yi bañ egg àddina ji nga ne doo fi sonn te boo fekkee yow ma xiyaame doo fa rus loolu moom battaleem la woon su ko defee maam Alaaji Cheikh wax ne ko man wax ko maam Mor Asta Mbay ndax moo doon seen mag maam Mor Asta Mbay moo doon taawab maam Tamsir Mon Mbay te bu mu ko waxee loolu mu ne ko man jël naa sars loolu bu soobee yàlla daan leen yóbbu te daan leen gàddu pour jàng toog naa sax maam Alaaji Cheikh di nettali da daan yëkkati alalam fay ko sëriñ bu mu yaakaar neexal ko ngir aliwa yi ñu leen dénki loolu yàlla eggale ko kon mën naa am daf koo jënd daara ji nag wax ci man dama ci jaxasoo sax ndax jaxasoo gi mooy maanaam sëñ bi lim xam dafa rëy ndax ba mu jàngi jee ba ñib si dem jàngi ji xam-xam ba fàggu li muy fàggu ba ko sëñ daara Ali Sakho de xeewi ca kër saa roqee ñu ne ba mu ñëwee ne ko day sëñ bi fi mu toll nii damaa bëgg ñibbi mu ne ko mu ne waaw waaye sëñ daara Ali Sakho toog naa man mu nettali ne nekk na kër saa roqee amee fa ñaari loxo bii loxo yëpp di métti lu mat juróom-benn weer wala lu ko ëpp mu ne taalibe yëpp dañoo dem ñibbi ndax taalibe fu mu jëliwul dara si jamono yooyu du fa mën a yàgg waaye mu ne menoon Cheikh Modou moo fa desoon Cheikh Modou des fa mu ne ba benn bis Cheikh Modou xëy tàgguwut ko génn dem kër ga dem xuti dem am lu mu xuti mu ne ba muy ñëw bari ko dugub la indi xaale teg ko ci sare indi ko
mu ne waaye man yónniwu ma ko woon de waaye boo faqat ne kër gi soxla na ko moo taxoon mu defoon loolu benn bis boobu la mos a xëy mu ne xëy nuyu ko dem te ba muy ñëw loolu la indaale mu ne waaye moom it ba mu ko tàggoone ko muy ñibbi mu ànd ak moom ba génn dëkk ba ci genn garab gu ñu wax ne moo fa nekk fa ne ko diggante Sénégal ak Gambie sama bopp bi de xamul xam-xam yaatuwut dara nekku si yàllaa xam lépp waaye bu fekkee ne nii li nga ma defal nii sedd na sama xol diggante Gambie ak Sénégal bu fi benn taalibe desee buy jàng sa daara ji lay jàng kon moom loolu da ko avant woon nit nag léeg-léeg ngay gis loo xam ne fa lay jaaxal fa ko borom jële waaye gëstul rek arrière rek ba début ba nga xool fi mu tàmbalee fan la mu ñëw nag rafetal lépp man yéemoon naa ko man dama daan tëdd ba guddi ma xalaat li ma booleeg moom réellement gannaaw bu ndoyee sama maam nga xam ne ki jur sama yaay moom ñoo bokk benn baay loolu man fee laa ko tegoon xoolu moom loolu waaye dama xalaat doomu aadama yi comme ni ko kii waxee doomu aadama yi nekk këram centaine de personnes ay kilifa jàng rek moo leen fi indi ku nangoo jàng yaay xaritam ku nanguute jàng moom mënu si yow dara bul dem tool waaye da dem tool jot rek yow nga ñëw téye dars bi rek moom pare na si yow ne alhamdulilah kii lii laa bëggoon ci moom loolu lu rëy la woon boo nangoo jàng yow yaay bokkam te ku xam dem ñibbi ma ne nag góor gu mel nii nekk ci dëkk gàddu jàmbur yi tool nii laajut benn pay kii ku góorgóorlu si moom bu demee ñàkk nga man loolu dama kaa teel a gëm dama teel a gëm ne yàlla rek la doon liggéey te kuy liggéeyal daal romb Cheikh Modou wallahi la xasimi perte nga ndax xale am na nu muy gaaw a ñàkkee kilifa si kilifaam waajuru góor ci dëkk mun na ràññee lu bare fekk lépp lay xam ku yàlla ñor dana xam ne kii yàllaa ko ñor waaye ku intéressé ñor it dana xam ne kii intéressé moo ko ñor yooyu nag lu ñuy publier waaye li si rafet lépp dañ koy nettali ndax jamono rafet la ñuy wax te daal si gàttal daaraam ji da koo démb woon de dëgg la ay kilifaam fàkkal nañ ko ñaanal ko waaye moom it góorgóorlu te bi mu ñëwee kenn ku nekk ci ay kiyam ay kilifaam dafa laa teg fi mu la war a teg wax dëgg yàlla xam naa mënuma expliquer lépp ndax am na loo xam ne soo ko bëggee wax sax nu ma ko mën a waxee sax duma ko mën a waxee ndax yëg-yëg bi moo dis ci man ma xam ci moom loo xam ne leer na ma leer yàlla ne comme ni ko kii waxee nii esa mi waxee dëgg la si moom ndax dañoo jaxasoo woon benn jour ñëw na ba sama kër am ñu génn ba am na néeg bi ma nekkoon ci gar boobu maa ngi nekk boy nii sax génn ba si diggante teen bi ak foofu noonu tey kii fa la foral boobu nit ñi xeli ndox di nekk mu wax ma genn kàddu duma ko fàtte mu ko mën a ma yow Essa Ndiaye mu ne ma fu ngeen ma fekk fu ngeen ma soxlaa bu ngeen ma soxlaa ma ju ànd ak yéen lii moom wax na ko sama nopp bi ma dégg làmmiñam sama nopp loolu nag wax dëgg yàlla du ñun rek ñoo nekkoon si dëkk bi waaye nag yëg-yëg gi ñu amoon si moom xëy na loolu la ñëpp amoon waaye ku si ne na am na lu la yàlla di jagleel ci nit ki loo xamee ne du sax looy tànn yàlla la koy tànnal si gàttal daal wax dëgg yàlla seen daal li ngeen ma laaj ci daaraam ji bëri na lu ma si xamoon day wax dëgg yàlla ndax daara ji tamit moom dafa ñemeloon boppam taalibi yëpp waxtaan naag benn taalibeem koo xam ne Tuubaa la nekk nee na ma man fa ma ne nii sax sëñ daara moo fa yóbbu ndax moo ne ma boo demee lu mu sori mën a toog fa boo fa toogee lépp daan la fa fekk moom mu dégg ndigal boo fa demee man kooku toog nañ ci ëttam ba maa ngi moom mu ne ma fii man ne nii nee nañ ma ak Touba 11 kilomètres la waaye fi mu nii daanaka kenn xamul lu ko faree gannaaw nu mu toll te mu ne ma sëñ daara moo ne ma toog fii boo fi toogee lépp daan la fekk dem na Makka tabax na lu ne def na ko lu bëri ci seen famille moo koy soutenir mu ne ma benn bis mos nañ toog sax di waxtaan maa ngi moom ba mu yàgg ma ne ko waaw ku ko bëggoon la mu ne ko waa sëñ daara yow fi ne nii yaakaar nga ne tey xam nga gone yi day lu ne la ñuy laaj boo fi génnoon tey àdduna ndax yaakaar nga am nga lu la wut mu ne ko ay loolu yàlla may na ma ko bu yàgg kon nga xam ne moom mu ngi woon ci biir nit ñi mais am na lu mu dépassé woon biir nit ñi yàlla rek ko ñoroon ak bëgg lu baax ak fee liggéey lu rafet man de ni ma ko gërëmee mënumaa toog sax di ko maanaam am na loo xam ne boo koy wax sax fa mel ni yàlla taxut ndax boo ko waxee rek boo wutul perte nga ko te yàlla musul ci loolu waaw am na loo xam ne soo ko waxee fay mel ni rek loolu nga ci doon ut wax bi te loolu intéressé wuñu waaye nag di ñuy yee ñeneen ñi rek wax ne le àddina bii maanaam la fi newoon ba léegi moo fi ne dara jógu fi maanaam nit saa boo xamee li nga war a def nga di ko def te tàmbalee ko fi nga ko war a tàmbalee insha allahu kanam rek la jëm waaw te moom loolu la ko yàlla def. Thierno Mbaye moom tamit gars yi cité wuñu ci kii bi xam naa ne lu ñu fàtte la même ma alaaji Seexu Mbay tamit parce que si ñun ñi nga xamante ni fekk ci lu bari gars yi dañ naan la moom moo ko yor moom lañ ko dénkoon mais avant ñu ñëw si ma alaaji Seexu Mbay dañuy ñëw digganteem ak maam Thierno Mbaye ñoom ñaar seen diggante nan la meloon.
waaw maam Thierno Ousmane loolu la ma lay wax ni dama ne la moom it ci magi maam Cheikh Modou yi la parce que mën nañ wax ne maam Cheikhou ci ñi xam ci doom yu góor yi mooy caatu maam Tamsir Mbaye waaye fekkoon na ay magam nag nekkoon ci kër gi doon doxal maam Thierno moom ñu bëri xamuñ ko ngir xam-xam bi mu amoon dafa nëbboon dañuy wax ne xam-xamu baati na waaye dafa nëbboon xam-xamam mës ta ñàkk yore daara di jàngale bëri na ñoo xam ne nii am nañ alquran ci loxoom lañ ko jaaree bañ na ko ba doy boppam yi bëri na ñoo xam ne moo leen jàng ba wóor leen ne am nañ yaakaar ci mokkal fu ñu demee tarixit maam Thierno fa laa sédd kooko rek waaye teewul moom mu nga doon jàngale yoroon nag jumaa ji dekkoon imaamu ratib Ibrahima Diouf moom ngay cité tey buy taxaw ba nekk imaamu ratib maam Thierno Mbaye tax parce que dëkk bi du ñoo dajee ne dañuy fal imaam Ibrahima Diouf mu jiite waaye dañ daan def ne bu ñu wax waxtu julli jotaan su bu ñu julli guddi parce que baatam bi dafa amoon na ay kii ba nga xam ne jàng alxuraan ci guddi gi dafa ko kii daan xëcc Ibrahima Diouf ne ko kay jiite Ibrahima Diouf ci la dem ba moom na jàmm Sall ba continuer nag bi fi maam Thierno jógee te mu continuer yore jumaa ji di ko jiite muy nit koo xam ne kii joxoon cër maam Cheikh Modou Xaali la musuma dégg de maam Cheikh Modou ak kii ci du loo xam ne ni lépp lu Cheikh Modou wax rek Thierno Mbaye bu ñu waxee dara daf naan dem leen laaj Cheikh Modou lu mu wax rek ànd naa ci ak moom Cheikh Modou nit la ko xale la koo xam ne kii yàlla baaxal na ko yor na ko xam-xam te dox mbóosóor maam Thierno fonkoon ko lool bay dem ba ji bëggoon na sax ñu bëri sax wax nañ ne ñaan boobu mu ñaanoon sax ñu bëri am nañ ci tiit parce que wax na fii ba ne xale yii nga xam ne ñoo ñu yore wuutuñu suñu diggante gàmm gi def ba lépp lu ñu naan fu bàyyi tegoon tànkam ñu teg fa seen tànk ba passé ko bu seen fan naree gàtt yàlla na jël sama fan yokkale leen ko tam ñoom seen fan gudd kon wax dëgg yàlla nit la woon koo xam ne ki ko xamoon cër bu mu joxoon maam Cheikh Modou Xaali la comme ni mu ko joxoon ay bokkam waaye particulièrement na parce que buñ ne la moo ko njëkk a tuddee doom nit koo xooluwut waxoo ko relation bu dëgg doxu seen diggante moom la daa ne ko doo ko tuddee doom kon moom wax dëgg yàlla seen relation particulière la seen jëflante ke daanañ ànd ci lu bëree bëri macha allah am na solo dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moo nekkoon magam moom tamit di ma Alaaji Cheikh Mbaye nga xam ne ñu naan seen diggante yàgg na trop daanaka témoignage yu bëri yi ñuy wax dañ naan la moo ko yar moom la ko papam bàyyiloo nag yu demee noonu léegi bëgg nañu ñëw carrément xam particulièrement relation Cheikh Mouhamadou Xaali ak ki nga xam ne mooy ma Alaaji Cheikh Mbaye waaw ci li ñu ci dégg may de ma Alaaji Cheikhu bi maam Tamsir di bëgg a génn àdduna wax nañ ne Mam Mor Asta muy seen mag ñoom ñëpp moom la dugg wax ak mu Mam Mor Asta génn bi mu génnee ma Alaaji Cheikhu laaj ko lu Baye wax mu ne ko Baye day nee na ñaari goneem yi mu nar a baxi ku fexe bañ mokkal alquran ëllëg bu ngeen dajee yowmal qiyaam du rus mu ne ko ñoo ñan la mu ne ko Thierno Ousmane Mbaye ak Cheikh Mouhamadul Xaali ma Alaaji Cheikhu wax Mam Mor Asta ne ko loo woo sas de man maa koy bay maa ngi lay ñaan nga may ma def ak yow ñaari at ci kër gi dimbali la ba kër gi dëgër ma jël xale yi ànd ak ñoom dem bi loolu amee mu jël xale yi ànd ak ñoom ba ñoom ñaar ñëpp ñu wattu alquran mu doog a ñëw nag samp këram di leen encadré nag baxi leen ñu dem jàngi fu ñu war a jàngee ñu dem jàngi fa maam Alaaji Cheikh wuutu ci kër gi di ko fi nigaale maam Cheikh Modou yàlla def ba mu ñibbisee nag moom it mu fay naar bi xorom si ndax fekk na kër gi ci ma loxoon ma Alaaji Cheikh mu jël ko téyel ko boppam daara ji li ci xëppal mu ngi ci loxoon ma Alaaji Mbay mu jël ko téyel ko boppam ñu koy mu leen di jàngal ñuy demal dibéer maam Alaaji Cheikh Mbay léeg-léeg ñu demal ma Alaaji Mbay dibéer mu yore këram gi yoraale kër ma Alaaji Cheikh gi boole ko def ko benn dépend bi benn mu xamee ko nekkoon nag encadré ñu ànd taalibe yi liggéey ñuy dundee boobu bu ñu la yoree kër gi maanaam li ñuy dundee yëpp dañ koy bay te tool yi booba taalibe yoo ko yoroon ñuy bay moo taxoon dépend benn lay doon mu jël ko nag yore ko ba nim làqu nii kenn mësta xam diggante ma Alaaji Cheikh ak maam Cheikh Mouhamadul Xaali kii lii la moom kee lee la moom doom ji kii ko jur doom ji kii ko jur njaboot gi yëpp ma Alaaji Cheikh ko yoroon waaye njaboot gi da ko tegoon ci loxol maam Cheikh Mouhamadul Xaali ku jot a dal jàng mu dalal jàng ku jot a def nangam mu defal la ko ku bëgg a sëyi mu maye ko toppatoo lépp mu jël ko defoon ko muy taawu baayam defoon ko. maa ngi jégalu bu baax. mu mel ni ki ci wàllu comme Baye Modou ki nga terminé. ci wàllu daara ji bi mu quitté. maam bi maam Cheikh Modou yóbbu boromam. mu mel ni bëri ñu ngi doon xalaat ci wàllu daara ji. day tas. waaw yu demee noonu. te yow tamit bi nga demee ba nga xamante ni dégg nga ne Baye bu uyu na boromam tey automatiquement yow la nga xalaatoon ci wàllu daara. man de daara ji moom naka jëkk man mbir maam Cheikh Modou sama xel da ca mos a dal gis nga man keroog bi ñu ko yóbbu hôpital bañ ne génn na àdduna sax dama yéemu naa yéemu goo xam ne lu mu guddi bët dafa seetoon ci man wecc bët dafa seetoon wecc ci man mu jaaxal ma lool waaye ma xam ne yàlla si jëmmi boppam maam lu rafet rek lay def keroog biñ koy indee ci dëkk bi fii ba nga xamee ne nii denc ko moo jot ba Aliou Sakho taxaw
mbooloo mi kenn xamul nu mu toll ñu naan nañ def nii nañ baare fii baare fële man dama ne jërut baare nit ñi am nañ yar gu toll nii yaakaar naa ne daal li sëñ daara liggéey duñ ko yàq si ay démba ci dernier ñi ñu di ko yàq man loolu jàppoon naa loolu waaye keroog daal demee na noo xam ne ëppoon na loxo trop nag jaaxaloon na ñëpp waaye nag ngay gis ne lu baax moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am tax moom lu baax rek la ci la doon dox te li ma si gën a yéem da koy éemali wutoon ci ñi nga xam ne ñooy ay jege ñaalem kese da koy yaataloon pour xam ne lu baax dafa war a yaatu ci ñëpp nag yaatal ko si ñëpp amoon nañ ci tiitaanga waaye comme li ma la nettali léegi comme moom am na ku ko mos a laaj ne ko ndax yow yaakaar nga ne am nga ku la mën a uti sa daara ji ndax yàlla may mën na ko loolu yàlla may na ko bu yàgg kon nga xam ne kon daara ji ñun ñoo ci amoon ak jaaxle waaye daara jooju moom amu ci woon ak jaaxle ndax mas naa si waxtaan ak papa Essa mii benn jour ci googu suñ buntu kër noonu maam Fall sama xarit wallahi dama ko fàtte mukk moom ndax dama xamoon ak qualité gu ne ci moom billahi wallahi yàlla rek tax ma di ko wax man mag ñu bëri xam naa leen bari maam Mamoun Ndiaye magam yal na ko yàlla yërëm leen jaay Seydina Muhammad mag ñu baax mag ñu dëgg waaw maam Fall mu ne ma yéen da ngeen a fekkiwut mu ne ma waaye gis nga tam maam Tamsir bi mu génne àdduna ñun ñëpp dañoo foogoon ne àdduna tukki na waaye xool gannaaw bu mu fi jógee ko li fi yàlla indi at Cheikh Modou waaye lii tam yàlla dana fi indi leneen loo xam ne nii ngeen foog ne nii xamum fu mu ne waaye yàlla dana ko fi indi waaye kon leer na fi mu toll nii moo tax nag maanaam ku jege mag dana am loo xam sa tiitaange du mën ngaa tiit waaye boo ko jegee rek boo waxtaanee mu oyof maa ngi seetlu Papa Mbaye Diop bu ma nekkaloon nga xam ne soo ma Alaaji Abdoulaye Mbaye moo ma booleeg moom bi sama papa génne àdduna soo maam jëli ma kër ngóor ma ñëw fii mu ne ma damaa bëgg nga ne ci kër gi wala nga xool fa la sa yaa xool bu dee kër Mbaye Diop xaju fi sax waaye dama leen leeralal loo rek mu ne ma kër Mbaye Diop wala sama kër yaay tànn ma ne ko man baal ma nekk ak Baye Mbaye mu oo ko ne ko Modou mii maa ko fi indi damaa bëgg nga ànd ak moom ndax bu dul loolu yaay Baye Mbaye Diop Baye Maritou Mbaye ak sama yaay Baye dañoo bokk benn Baye mooy Tamsir Mbaye waaw ñun ñëpp ay bokk lañ Baye la ci man nijaay la ci man Baye Modou Sarr noonu ndax Baye Modou Sarr Baye Mbaye Diop dañoo bokk benn ndey te bokkuñ Baye lii kese la te moom Baye Mbaye Diop ki nga xam ne nii moo mooy papaam Tamsir Modou Diop man sama papa moom la ma tuddee ndax mooy sama nijaay Baye ndax moo jigéen ji jur sama Baye dañoo bokk ndey muy Astaxuma te bokkuñ Baye maanaam maam Astaxuma bi muy ñëw fii dafa indaale maam Tamsir Modou Diop maam Tamsir Modou Diop papaam Fass Thiaxo la kii la bari na Baye Mass la dëkk ñu doon ko wax góor gu ñu wax Ndaraw Diop lii moom nettali nañu ba tey relation bi nii la demee man famille Ndiobène bi maay seen kilifa waaw ndax maay Tamsir Modou Diop loolu la yàlla dogal man sama maam Alaaji Mbay jabaram bu ñu doon wax maam Fat Seynou mais ku baax ci yaa xamee ne man sax moom lañ ma tuddee ndax moom dafa amoon soxna su tudd Jay Sakho Kor Jay rek la ma daan tuddee ndeysaan ngir xormaal leen bëgg leen trop waaw muy loo xam ne ni nit mënut a toog di wax relation yi nga xam ne sax yu rafet yiñ sëq déedéet man mënuma ko wax waaw wax dëgg yàlla. macha allah am na solo. Mor question bi am na solo trop macha allah. te lépp lu mu waroon a xam na ko war na xam na ko pour mënoon a yar ak njabootam téye ko ci mat sëkk waaye tur da ko boole na joxoon na cër bu mat sëkk na Alaaji Modou Diop ku fonkoon sëñ daara Cheikh Modou Xaali la waaye ku sëñ daara Modou sax joxoon cër na parce que xam na ne kii du nit ak mbóosóor waaw kay mu nit ku baax a baax su ma sañoon yeneen question yi des nag ñeneen ñi si nga may ko Alaaji Modou yaa parce que xam na lu mu ci xam moom it te bëri na lu li ma ci wax ne moom moo ko gën a xam fuuf xëy na man sax kii naa nii waaye danaa jaxasoo naa moom ci lu bëree bëri waaye li may toog bëri moom nag daf daan liggéey di ñëw nekk ci dëkk bi jaxasoo ak ñoom xam lu bëree bëri maam Cheikh Modou wóolu ko ci lu bëri nag bëri na loo xam ne man xam naa ne diggante moom ak maam Cheikh Modou li mu ko xamal doom yi mu jur sa am na ñoo xam ne xamaluñ ko ngir li ma la waxoon ne nit la koo xam ne kii ku ñàkki caaxaan la koo xam ne lu mu wax dëgg la ci moom maam Cheikh Modou xam loolu ci moom mu doon li mu doon xale ci ronam te joxoon na ko cër boo xam ne bi nit mag na ko foofu joxul la cër boobu. macha allah am na solo Modou Mbaye tamit dama ko doon bëggoon sax gën a réservé si buñ jëmee si lu jëm si Cheikh Mamadou Xaali ak wàllu daara ji yu demee noonu gis nañ relation bi amoon na góor gi surtout si wàllu daara ji mais comme li nga wax ba tey dañoo bëggoon continuer parce que bëgg nañ jël digganteem ak Baye Kéba Gueye bëgg nañ jël digganteem ak